أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد حين أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتينا بالظفر. laqad radiyallahu gëdëm na yàlla anil muminina ci jullit ñi yu bàyyiwu naka ba danañu jaayanteeg yow ca Hudaybiya de loolu sabab si nuzulam mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa gént na dugg Màkka moom ak ay saxaabaam gis na ne moo saxaaba yi ñu ngi wër néeg ba ñu ngi daw diggante Safa ak Marwa saxaaba yi dal di kontaan ne yonent daal géntam wax yu rek la bon bu ñu eboo ñu waaj ne dañuy dem Màkka ñoom ñëpp ak yonent ñu waaj jëm Màkka di dem ba àgg Xudaybiya Quraysh dal di leen dogal ne leen du ngeen ñëw Màkka ci diggante Xudaybiya seen diggante ak Màkka rek am ay waxtaan yoo xam ne dañ koy waxtaanante di yónnee di wax bu leen ñëw dana ñëw bu leen ñëw ren waaye déwén ñëw leen ndax bu ngeen ñëwee ren dañuy wax ne Quraysh not nañ leen dugg nañ Màkka ci seen kemb ci seen kattan ñoom te loolu nag duñ ko nangu léegi daal nañ bàyyi rek ñu waxtaan nañ léegi dellu leen ren bu leen dugg ba déwén ngeen ñëw def lu leen neex de yonent itam Seydina Aliyu la yónnee ne ko demal waxtaan ak Quraysh ba Seydina Aliyu demee ñu siiwal ne Seydina Aliyu rey nañ ko Seydina Ousmane rey nañ ko ba mu ko defee Seydina Aliyu la njëkk a yónni après mu yónnee Ousmane mu ne Seydina Ousmane ñu ne siiwal ne Seydina Ousmane rey nañ ko yonent dal di mer ne dootu jógee foofu Hudaybiya te demut Màkka toj ko dal di wax saaba yi nag kuy jaayante ak man loxo bi loxo Seydina Aliyu la bu wax nañ ne rey nañ ko loxo bi sama loxo la jaayante nag Seydina Aliyu ne duma dellu Màkka mukk fekk fayuma sa bakkan bi nga xam ne rey nañ ko lu mu ko defee nag jullit ñëpp ne jullit itam dal di ñëw jaayante ak yonent ci lim jaayante mooy xeex ci yoonu yàlla moom ñu fayul ko ñoom ñëpp ñu jaayante ci loolu jaayante boobu nag moom la di wàcce sa ay ji mu ne laqad radiyallahu ga dem na yàlla anil mu'minina ci ñu bàyyiwu nag ba dana teg yow ca Hudaybiya tafe jaayante yow ca Hudaybiya ca doon garab gu nga xam ne ñu koy tuddee banaana ci olof alima xam moom yàlla fi qulubi na xol seen de liñ doon nëbb ci seen xol yëpp yàlla feeñal ko ci dëgg ak matal ci dëggu ak matal ndax saxaaba yi ba yonent waxee ne xaal yoo ngi nii sama loxo ngi na ñu ñëw jaayante ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mottali dëgg gi nga xam ne moo taxul noo jóg Seydina Ali bañ rey ko ci seeni wax mu dal li bi ñu jaayante ak moom nag seen dëggu gi nekk ci seen xol yàlla xam na ko de fa anzalallahu wàcce yàlla fa anzala tam wàcce moom yàlla sakinata dal ga ala qulubihim alayhim ci ñoom yàlla wàcce ci ñoom may leen ak dal ñoom jullit ñi nga xam ne jaayante nañ ci yoonu yàlla yàlla may leen ndax nit ku dal moo mën a def dara moo mën a def mu am njëriñ waaye nit koo xam ne àndut ak sagoom dalut dafay jaxase rek waaye du def dara moo tax yàlla mu ne may na jullit ñi ak dal
ba nga xam ne li ñuy def xam nañ niñ koy defee te dinañ ko def ni ñu ko war a defee rek wasaabahum mu yool leen mu may leen fatahan ak ubbi xariban gu daa ji jege de ndax bañ demee yonent defoon ne dafay ubbi ji dafay dem màkka waaye xaaye nañ ko ba nga xam ne yonent digganteem ak saxaaba yi digganteem ak Quraysh waxtaan nañ ba yonent di dellu màkka ba muy dellu màkka nag ci diggante bi li ñuy tuddee fatxu xaybar ñëw feeñ ci ba yonent demee bay ñibbi dal di xaybar ak yéefar nekk foofu bëgg a dogal yonent nag dal di sant ay saxaabaam ne nañ taxaw ngir songu waa xaybar yooyu de yonent dal di xeex ak waay xaybar gañe leen nangu seen alal yu bëree bari moom la yàlla di wax ne fa anzala mu wàcce sakinata dal ga alayhim ci ñoom boobu tam yoo leen fatahan ak hubbi xariban gu daa ji jege mu may leen hubbi goo xam ne mu hubbi gu jege la te mooy xaybar de bëggee Xudaybiya di ñibbi yàlla may leen ci diggante bi ñu hubbi xaybar de xaybar nag bañ ko hubbee alal ju bëri dañ fa fekk de wa maxaanima ak i wa maxaanima kasiratan yu demee bëri màng wa maxaanima ak màng kasiratan yu bëri yàlla may na leen màng bu bëree bëri yaaxuduuna goog da ngeen jàpp ko mu tukkee ca xaybar de ba ngeen demee xaybar ubbi ko yàlla may leen fa màng yu bëree bëri wa kaana allaahu mastadaj yàlla azizan di aji not ci nguuram hakiman di aji xereñ ci jëfteefam de yàlla buur bi nga xam ne yàlla moo ñu moom mooy buur bi nga xam ne kenn binduñu ku dul moom moo ñu bind bi mu bindee nag nee na aw ma ci yéen soxla waaye yéena wallahu ganiyun ankum wa antum alfuqaraaw yéen a soxla jëm ci yàlla waaye yàlla soxla wut jëm ci yéen bon nag yàlla moomu nga xam ne moom ngeen soxla jëm ci moom jaree leen nii ndax ngeen mën a àgg ci moom ci la ñu tëral ay diine yónni ay yonant ñu ñëw di ñu woon yoon yi nga xam ne ci lañ war a jaar ngir àgg ci yàlla àgg ci yërmande yàlla ak gërmandeem de wakal yàlla allahu yàlla kere ci nguuram hakiman di aji xereñ ci ñexteefam de waadakumullahu dexal na leen yàlla maxaanima ay màng kasiratan yu daway bëri taaxuduuna yooyu da ngeen jàpp ko gannaaw ay hubbi yoo xam ne da ngeen ko hubbi de fajjara mu gaawee lakum ñeel leen haasihi li de ngeen jëlee ci xaybar nii yàlla leen ko gaawee rek pour fayee leen ko li nga xam ne yoon ngeen doon dem pour dem màkk ubbi ji ko demu leen waaye yàlla fayee na leen xaybar benn dëkk la boo xam ne mi ngi woon ci mu ngi soriwutoon ak Madina ay yahood ak yéefar ñoo fa dëkkoon waaye bañ fa dëkkee itam yónnant bi mu ñibbisee Medina jaayante na ak waa Medina ku nekk nekkal ci li nga bëgg a nekk kenn du forcer kenn pour génne ko ci lim nekk def ko ci leneen yéen tamit na ngeen ñu may jàmm ñun tamit ñu nekk suñu jàmm de ñu jaayante ci loolu bindantewuñu nañ fukki charte yoo xam ne ci lañ fay nekkee charte yooyu nag ñu yonent respecté ko ñoom tamit fonk nañ ko de jox ko gëddëm ca ñooñu ñi nga xam ne ñoo jàppanteeg yonent ñoo dimbalanteeg yonent ca xaybar nag benn dëkk la boo xam ne ay yéefar ak yahud ñoo fa dëkkoon yonent bi nga xamee ne dem na te ubbiwul màkka te waxoon na saxaabaam yi ne gént na dugg màkka te dinañ dem màkka ñu dem ba ci yoon waññeeku demuñ dugg màkka mais ñibbi si te dugguñ màkka dina am ci ñoom métti dana métti ci ñoom yàlla dal leen jaarale ci diggante loolu may leen xaybar ñu ñëw ubbi xaybar dëkk ay xéefar lañu woon ba mu ko defee ñu ubbi xaybar màng yi fa nekk yëpp ñu dal di koy màng dal di koy yóbbu de yàlla mu ne waadakumulaahu dexe leen yàlla ñu may màng kasiratan yu dawee bëri taaxuduun waaye yooyu da ngeen jàpp leen ci hubbi ngeen di hubbi dëkk yi de fa ajjala mu gaawee lakum ñeel leen haasihi yii màng yi xaybar màng yu ndaw yi nekk ci xaybar yàlla dafa leen koo gaaw rek jox leen ko noonu ngir ngeen am ko waaye màng yi mu leen di dig ak segudde màng yi ngeen di dig yu rëy yooyu nga xam ne moom ngeen di jëli ci fatu Makka te loolu moom ak segudde
fa jëla mu gaawe lakum ñeel leen haasihi yi lay màngre wakk fa mu fekk ay dinnaasi loxoy ni ñaan kumbalis leen ak seeni njaboot de yàlla itam moo fekk seen loxoy xéefar yi ba nga xam ne ba ngeen génnee mbir na bàyyi fa seeni njaboot yàlla moo fekk loxoy yahood yi xéefar yi ba nga xam ne songuñ seen njaboot seen gannaaw de xeex ak ñoom yàlla moo leen musal de gannaaw bu ngeen génne mbir na bàyyi seeni njaboot ak yahood yi yàlla fekk na loxo yahood yi ba nga xam ne mënuñoo def dara seen njaboot gi de wali takuna ak ngir na nekk lii nga xam ne may nañ leen ko ayatan di kawteef lil mu'minina ñeel way gëm ñi de wali takuna ngir na mu nekk ayatan ndimbal lil mu'minina ñeel way gëm ñi yàlla de wa yahdiyakum tam jubal leen dana ma jubal leen siratan aw yoon mustaqiman wu daaji jub de yàlla moo leen dimbale ba ngeen demee ba xaybar yàlla mën ngeen ubbi ko jëlee fa màng yu bari ngir lan ngir loolu nekk tegtal boo xam ne yàlla fay dimbale jullit ñi na dina leen dimbale de du xem rek ci dimbale leen wa yahdiyakum dana mu jubal leen siratan aw yoon mustaqiman di wu daaji jub de dana leen dimbale dina leen teg ci yoon woo xam ne yoon wu jub la mooy yoon wi nga xam ne moom yàlla tànn na ko ngay dem ci moom yoon woowu ngay jaar mooy yoonu gëm yàlla topp diine yi nga xam ne moom la yoon ci indi de wooxure ak yeneen i màng yoo xam ne jotagu leen ko lam tax di ruwaatan ci leen ale ci moom ak yeneen màng yoo xam ne xak segut ci yéen waaye da ngeen ci jot ci Faris ak Ruum subbee seen dëkk yi maa ngi am xaatallaahu léem ne yàlla bihaa ci moom yàlla léemlu ci xam-xamam boppam de ne moom maa ngi wa kana allaahu mosa deñ yàlla xadiran di aji xattan ala kulli shay'in ci lépp lëf yàlla lu nekk la man lu nekk attan na ko lu mu wax ne dina ko defee boo xam ne ñëw na wala doonte xare woon ak yéen wala yéen ñaaña kafaru wet nañu ca Hudaybiya la walaw kon tey ñu dëdd la wala kon tey ñu dëdd ëllëg baala gannaaw ya de su fekkoon ne yéefar yi pare woon nañ pour yàlla dogalu nag xeex seente ak ñoom bon ñoom yéefar yi dinañ daw su ma lay ji duna topp xam ci ñu wali yéen aji xaat jot dana mu xaat leen de te bu waaw duñu am kenn ku leen xaat duñu am kenn ku leen dimbale de wala na si leen du caageen aji dimbale sama yéefar yi boobaa nag kenn du leen xaat kenn du leen dimbale de yàlla daf leen di seetaan bàyyi leen yàlla dafa bàyyi ba nal kaafiriina laa mawlaa lahum yàlla moo leen bàyyi sunnatullaahi tëral na ko yàlla ak tëral yàlla moo tëral loolu ne dafay dimbale ñi gëm ci kaw ñi gëmu de allati sunna sa nga xam ne xat xalat dawee woon na min xam lu ca njëkk de ni nga xam ne moom la yàlla doon def digganteem ak yonent yi nga xam ne weesu woon nañ seeni nit daan leen weddi xemuñ ci weddi leen waaye di leen tooñ di leen bëgg a faagaagal yàlla fayul na leen de mu ne ko nag fayul googu ma fayul leen ma fayuloon yonent démb yi ba tey maa ngi fi de mën naa laa fayul de wala tëji da fekkati li sunnatillaahi sunna yàlla ci yoon yàlla ci tëralab yàlla te bii la de aji watt de képp li nga xam ne yàlla tëral na ko ne nii la kenn mënu ko dindi de li yàlla tëral rek mooy am yàlla tëral na àddina bi ci diggante ñaar yëf rek gëm ak weddi su la neexee mu ne forcé wu ma la man shaa fal yumin ku bëgg gëmal ayewuma la wa man shaa fal yakfur kum neex itam weddil ayewuma la de bu la neexee gëmal bu la neexee weddil bu gëmee yàlla dina la fayee ëllëg aljanna boo weddee yàlla dina la fayee ëllëg safara de walan tajida fekk te la li sunnati laaye ci baax yàlla yu tabdil nag watt li yàlla tëral ne lii la kenn mënu ko watt de woo moom yàlla moom la lii mooy xam ne kafa fekk na mu ay diyehum ay yoxo seen yoxoy xéefar yi an kumbalis leen yàlla moo fekk loxoy xéefar yi ca Hudaybiya ba nga xam ne looluñ leen laaluñ leen waaye diyekum ak ki loxo seen yéen tamit
anhum ci ñoom de bolis leen ba tey moo fekk seen raw yéen jullit ñi ba yotew leen ak xéefar yi dara de bi batni makkata ca Hudaybiya ba nga xamee ne yonent doon dem màkk ñëw ba Hudaybiya mu tag foofa am ba mu fa tagee nag Quraysh fekk moo waxoon ne yonent du dugg Makka at mii ndax bu duggee at mii dafay mel ni daf ñoo noot dugg fi bon nag nañ fexe rek ba yonent du dugg at mii de fexe moomu nag na doonee nu nekk na doon ay waxtaan ñuy nekk di waxtaan seen diggante ñuy xéefar yi di yónni ñuy ñëw ci yonent di waxtaan ak moom yónne woon nañ Ibn Abbas yónne woon nañ Abbas yónne woon ñoom Quraysh yónne woon nañ itam ñeneen ñoo xam ne ñëwoon nañ di waxtaan ak yonent ndax yonent dellu xat mi Medina du def dara du xeex ak ñoom du def ak ñoom dara ba bu déwee ne nag ñu seet nu ñu tëralee de waaye ren daal moom doo mën a dugg Makka de ci diggante waxtaan woowu diggante Hudaybiya ak waa Makka yonent moo nekk fii yonent xéefar yi nekk fële ba mu ko defee Quraysh nag dal di ñëw ci yonent yónnee seen délégation ñu waxtaan ak yonent bi ñu waxtaanee Quraysh tëral fukki charte ne fukki charte yi nag ci la ñuy jëflanteeg yow fukki at yi di ñëw bokk na ci fukki charte yooyu jaasi yi dañ ko dugal ci seen mbat yi dootuñu xeexati fekk fukki at xeex du am de ak yu bëree bëri yoo xam ne sartante nañ ko ak yonent nangu seen naa li mer na ko baaw sartante bi nga xam ne li néew doole yëpp ñun lañ ko teg ñoom ñu jël ñi am doole mu ne ko bul yàkkamte àll yi yàlla ngi ñëw de ba mu ko defee sart yooyu ñu tëral balaa xat maa jeex sax fatu Makka te ñëw na de ndax ñoom tooñ nañ génn nañ ko xëtt nañ ko ba yonent fekk seen ci xëtt bi ñu xëcc sart yooyu ñu dal di xeex rek ci la fatu Makka te bàyyee ko de wooy di yokku maanaam bi batni Makka te ca Makka ca Hudaybiya de men ba di asfarakum gannaaw bu mu tuufee leen alayhim ci ñoom de gannaaw boo xamee ne seddal na seeni bët ci ñoom ñun olof sedd xol la ñuy wax ay arab sedd bët lay wax gannaaw bu yàlla seddalee seeni bët ci ñoom maanaam noot ngeen leen li ngeen bëggoon ci seen kaw yëpp ci kaw yéefar yëpp am ngeen ko te loolu yëpp yàlla leen ci dimbale de yàlla moom mu nga xam ne wax na ci boppam ne wa kaana Allaahu mursaliin yàlla xabiir basiiran di aji gis bi ma tamaluuna ci la da ngeen jëf ko de li ngeen di def yëpp yàlla nga jàkkaarloo moom yàlla nga koy gis te yàlla dina leen ko fay de hum ñoom alladina ñaaña kafaru weddi nañu yàlla mooy ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla wa sadduukum tañ fekk leen ñoom xéefar yi anil masjidil xaraami walis néegab yàlla buñ xormaal ba ni ki ñu aaya leen ne du ngeen àgg ci néegab yàlla du ngeen dem màggali ko ni ngeen ko bëggee wala hadiya ba tey xat yi nga xam ne jëloon ngeen yéen yóbbaaleen maa ku fan mu di luñ tëj de xët yi ngeen xam mooy di ñuy rey xët yi nga xam ne yóbbaale ngeen doon pour rey ñoom ñëpp ñu gàllankoor leen ba nga xam ne dara mënta àgg place am ak ñëpp lu ko mu jotat maxallahu xoo barabam reyam de ngeen gàllankoor xët yi gàllankoor nit ñi tëj fekk nit ñi mënuñoo dem Makka tere xët yi mënuñoo àgg ci place yi leen war a reyee loolu yëpp yàlla gis na ko mu xew na te yàlla dana fayul jullit ñi de walaw laa rijaalun don an yablughu ñu jotat mahallahu seen barabam rendeekaay de ñu jaar seen digganteeg hadiyu yi ñu àgg fañ leen war a rayee ca xurumi ca Safa ak Marwa ci diggante yooyu walaw laa rijaalun donte kon aw góor muuminuuna yu de way gëm yàlla wa nisaa'un ku jigéen muuminaatun ñu de way gëm yàlla itam ni ñëw nekk ci seen biir yéen waa Makka lam taalamuhum ñooñ xam ci leen ay jullit yu góor ak jullit yu jigéen ñi ngi foofu ci biir Makka ndax ñoom gàddaay yi mënuñoo gàddaay dañoo des ci Makka lam taalamuhum xam ci leen te yéen xamu leen yéen xéefar yi de an tatawuhum bu ngeen rayal leen de xamu leen ba di leen mën a rey de fa tusibakum te jot leen minhum ci ñoom te rey ngeen di rey maaratun bàkkaat de yàlla bu ngeen leen xamoon rey leen bàkkaat bu bëri ngeen ci jëlee bi xayri ilmin
ci lu duut xam-xam de bu baax da ngeen rey ñoo xam ne bakkaat yu rëy ngeen ci jëlee ak réer ñàkk a xam ne loolu waru leen koo def de li yudxilallahu nit na xalafe yàlla fi rahmatihi ci yërmande moom yàlla man yashaaw ku mu soob ci jullit ñi nga xam ne tudd nañ leen de jullit ñi nga xam ne yàlla tudd na leen ci laaya ji yëpp yàlla nee na yàlla dina leen dugal ci yërmandeem ci kaw coobareem de te ñoo tax itam yàlla musal xeefa ndax jullit ñi ñu ngi jaxasoo ñu ngi ci seen biir te bu yàlla wàccee ci mbugal jullit ñëpp yàlla bàyyi leen ci seen jaxasoo boobu ba yàlla mën a mbugal ñëw ci ñoom mu ne leen law tazayyalu doonte ko doon huñeeku ngeen walis xeefar yi laazam na kon tey ñu mbugal alladina ñaan kafaru ñu minum ci ñoom azaban mbugal aliman mu di borom ak mettital de yéen jullit ñi jaxasoo ak xeefar yi nekk ci biir su fekkoon ne génn ngeen ci seen biir nekk ci yeneen bon yàlla dina wàcce mbugal ci kaw xeefar yi de waaye gannaaw yéen a ci seen biir yàlla du wàcce ci ñoom mbugal ndax yàlla bëggut ak mbugal xeetu yonent yàlla Muhammad de jaala ba mu defee alladina ñaaña kafaru weddi nañu fi qulubihim ba mu defalee alladina ñaaña kafaru weddi nañu fi qulubihim ci xol seen alxamiyata ak réylu xamiyatal jaahiliyati réyloog jaahiliye nay ñi nga xam ne dañoo réer mooy nekkoon njëkk lislaam nga xam ne julli xéefar yi kéefar googu nga xam ne moom la xéefar yi amee woon njëkk bi lislaam di ñëw ci ñoom mooy xamiyatul jaahiliya moom ngeen amee léegi ci seen jamono bii waaye du tax li ngeen bëgg ngeen àgg ci de yàlla dina dimbale ab yonentam de fa anzalallahu wàcce yàlla sakinatahu ak dalam yàlla wàcce dal ci yonent bi ala rasulihi ci bi yonentam wa alal muminina ak ci mboolem jullit ñi ñëpp àndoon ak yonent yàlla Muhammad ba yonent di demee ci diggante Xudaybiya ak Makka ak sifaaraat yi nga xam ne mu ngi doon am seen diggante ci waxtaan ndax xeex bi bu mu am na Medina ñibbi rek ba beneen xat mu ñëw waaye xat mi daal moom duñ nangu yonent dugg Makka ba mu ko defee nag sifaaraat yooyu daan ñëw fekk Ibnu Abbas tuubagut xéefar la am na benn sifaara boo xam ne moo ko jiitu Ibnu Abbas nag doomam moom ñëw na tuub ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ibnu Abbas nag dafay def balaa daan waxtaan ak yow dafay téye sa sikki yow mi muy waxtaanat dafay ñëw ba téye sa sikki ngeen door a toog di waxtaan Ibnu Abbas bi ñu ko ebalee mu ñëw ci yonent ne dafay waxtaan seeg moom bi mu toogee ak yonent tàllal loxoom ne dafay téye sikki yonent bi doomam ji nga xam ne tuub na dal di jël jaaseem dóor ko ci loxoom ne ko bul laal sikki bi yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam te la Ibnu Abbas nag xamee ne mbiri kat nekk ëpp na diñ ko foogee woon de li yudxilallaahu ngir xalafe yàlla fi rahmati ci yërmandeem man yashaaw ku mu soob ci ni law tazayyalu doonte ko ngeen génn ngeen fasanti ngoo ngeen laazam nakum te ñu buggal la dina ñaan kafaru dina ñu minum ci ñoom su fekkoon ne génn ngeen ci biir xeefar yi seen xëccoo bi nag seen biir génn ngeen man tey danañ xaalak xeefar yi de adaban mbugal aliman mu daa ji tàng de jaala ba mu defee la dina ña kafaru jaala ba mu defee mbugal ak ñaaña la dina mbugal ak la dina ñaaña kafaru weddi nañu fi qulubihim ci xol seen alxamiyat ak réylu xamiyatul jaahiliyati réylu ay jaahil yi nga xam ne ñoo fi nekkoon njëkk lislaam de bu neexoon yàlla mu def leen loolu de wàcc ci seen xol yi kaste ci seen réer googu ba nga xam ne dootu leen mën a génn ci seen réer googu da ngeen ciy nekk rek ba dee ci seen kéefër yàlla yóbbu leen safara de yàlla mayut xoli jullit ñi xoli xéefar yi ak dal am nañ mbooloo bari nañ waaye daal seen xel dalut waaye xel yi nga xam ne ànd na ñëw yonent amuñ ngànnaay yu doy bariwuñ waaye yàlla mu ne fa anzalallahu wàcce yàlla sakinatahu daram nga ala rasuli ci yonentam wa alal muminina ak ci way gëm ñi yàlla de yàlla moo wàcce dal ci xol yonent yàlla Muhammad wàcce ko ci jullit ñi ñoom ñëpp moo tax jàmm dal di am de ba jàmm jooju amee nag ñu dugoo
ñoom yonent ak mbooloo mi ak xéefar yi tamit ak seen mbooloo yàlla wàcce dal xam ne ñoom ñëpp dañ mën a toog waxtaan déggoo xaj xeex bi ba beneen yoon de wa alzamahum mu taqala leen ñoom jullit ñi kalimati taqwa baatab laa ilaha illa allah yàlla taqal ko ci laa meñi jullit ñi de wakaanu ne kon nañu ñoom jullit ñi xàq di gën a xeyo bi ci moom ci baat boobu ci xéefar yi yonentam jullit ñi ñoo gën a xeyoo wax laa ilaha illallah ci xéefar yi ndax laa ilaha illallah mooy baat boo xam ne boo ko waxee mooy la nga nekkoon yépp yàlla far na ko léegi nekk nga beneen nit bu bees boo xam ne say kayit dara nekkagu ci nit ku bees tàq nga su ko defee nag nga door a commencé di liggéey yàlla di la bindal ak faral ba ngay taseeg moom waaye nag diggante boobu nekk ci loolu xéefar yi jullit boo gis am na ñaari malaaka ci ndeyjooram ak càmmooyam xéefar boo gis itam am na loolu am na itam yeneen malaaka yoo xam ne ñu ngi wër nit ki lu mat juróom-ñetti malaaka ñu ngi ko wër waaye Munkar ak Nakiir ñoo ci gën a siiw ñooy bind li nga xam ne moom la jaam bi di def fekkee lu baax la Nakiir daf koy bind léegi Raqiib daf koy bind léegi ñi nga xam ne nag lu bon la boobu itam keneen ki moo koy bind de foo toll wa kaana allaahu mustada yàlla aliman di aja xam ne kulli shay'in ci lépp lëf de laqad sadaqa allaahu dëggalal ne yàlla rasulahu yonente ba arruya géntam gam géntoon bil xaqi ci dëgg de ndax li taxoon yonent di dem Makka dafa tëddoon rek gént ne moom de gént ne dem Makka ànd ak ay saxaabaam ba mu ko defee saxaaba yi bañ jegee yonent nettali gént gi rek ñu waaj ne gént ak yonent du gént waxyu la kon nag bu ñu eboo waaj rek xam ne dinañ dem Makka de danañ dem Makka danañ wër a néeg ba danañ dox Safa ak Marwa danañ naan ca Zamzam de loolu yëpp ñu préparé ko pour def ko waaye nag li nga xam ne moom la nit ñi di yàkkamti def ko ak li yàlla di def du benn de yàlla mën naa yéexee mbir ndax intérêt ba ca nekk pour ñeel jullit ñi mën na koo gaawee itam su fekkee intérêt ci ñeel jullit ñi de bu ko defee nag yàlla moom yéexee na jullit ñi dugg bi nga xam ne dinañ ko dugg Màkka de laqad sadaqallaahu dëggal na yàlla rasulu sadaqallaahu dëggal na yàlla rasulu yonentam ba arruya gént ga bil xaq ci dëgg de la yonent gisoon moom ak ay saxaabaam ne dugg nañ Màkka yàlla defal na ko de la tadxulan na wallaahi da ngeen dugg almasjida jumaa ji alxaraama ji dañuy xarmaal yàlla ngi leen di gëñal ne wallaahi da ngeen dugg masjid alxaraam incha allahu nem sob na yàlla dugg ak barkelu de aminina mbit bu ngeen di way xoolu da ngeen dugg Màkka dugg goo xam ne da ngeen di dugg ak kóllëre kenn du leen tiital muhalliqiina min bu ngeen di woy wat ruusakum ak ay bopp seen wa muqassiriina ak min bu ngeen di woy gàttal ay seeni karaw de bu leen neexee ngeen wat karaw yëpp bu leen neexee itam ngeen wàññi ko rek dagg ko ba mu wàññeeku la taxaafuuna bu leen ragal dara faalima xam ne moom yàlla ca xéwénoo googu ngeen def maalam taala moo loolu xamu leen ko yéen ci yiw de li nekk ci biir xéwénoo gi yéen yàlla xam na ko te yéen xamu leen ko de fajaala mu def moom yàlla min duuni zalika diggante duggu min duuni zalika ci diggante duggu seen Makka fathan ak ubbi xariban de bu dee aji jege de fatxu gi nga xam ne yàlla dig na leen ko ne di ngeen dugg Màkka te dugg leen fa yàlla indil ne leen ne fatxu boo xam ne fatxu gu xarib de te mooy fatxu Xaybar yonent ba mu jógee ca Xudaybiya di ñibbi ak Xaybar fekk ay xiifar kii yahud ñoo fa dëkkoon yàlla jox ko digal ne ko na ubbi Xaybar de mu dal di ubbi Xaybar maa nga fa maa nga yu du jeex du xaaj
fatanagu xariban gu daa ji jege de huwa moom yàlla moomu defal leen loolu alladi mooy nga xam ne arsala yónni na mu rasulahu yonentam ba bil hudaa ci njub wa diinal xaq ak diiney dëgg li yuzhirahu ngir na mu feeñal ko ala diine ci diine yëpp kullihi yëpp seen ci diine yëpp lépp loo xam ne nit ñi samp nañ ko ne diine la loolu du diine diine mooy lu jógee asamaan ànd ak téere ànd ak ab yonent yàlla wàcce téere yónnee ab yonentam ñu indi diine ni ko yàlla bëggee loolu mooy diine dëgg-dëgg waaye nag li nga xam ne nit ñi ñoo koy tabaxal seen bopp rek tuddee ko diine yàlla nangu na tuddee na ko diine waaye du diine diine mooy loo xam ne dafay sax faw du jeex mooy diine lislaam bi nga xam ne ak yeneen diine yi nga xam ne yàllaa ko yónni woon ay yonent seeni borom dañ ciy nekk ba dugg aljanna yàlla ñu ci yàlla boole wa kafaa doy na billaahi ci yàlla shahidan di aji seede juy seede ne yow ku yàlla yónni nga de li ngay wax yëpp yàlla la ko yónni de seede na ne muhammad rasulullah yonentab yàlla la yàlla seede ne muhammad yàlla ko yónni de yéen xéefar yi bu ngeen ko gëmut itam yàlla moom nangu na ne moom moo yónni yonent yàlla muhammad walladina ak ñaaña am maahu ànd nañu ak moom ñi ànd ak moom itam nangu nañ ne muhammad mi yàlla ko yónni de ñooñu ànd ak moom nag ashiddaa way xiis nañu alal kuffaar ci xéefar yi duñ leen yërëm de ñi nga xam ne ànd nañoo yonent ñoom ñu xiis nañ ci xéefar yi duñ leen yërëm benn yoon ruhamaa way yërëmante leen baynahum diggante seen de ñoom jullit ñi dañoo xiis ci xéefar ñi waaye dañoo yërëmante ci seen diggante ñoom jullit ñi de tarahum ñu sànga leen ñoom jullit ñi rukaan ñuy way rukoo sujjadan mit mu ñuy woy sujjóot de julli ñu waxtu leen fekkee yéen noonu fekkee ñu ngay rukkoo ko sujjóot ñu ngay julli yëpp na danañu sàkk leen ngëneel minallahi loolu yëpp ñu koy def ngir sàkk ni wari waa nan ak yér jot yeeg sekoo yi yàlla ma dem may leen simahum marga suñu yow ju nekk la ci ay xar kanam seen de moo ko yooyu nga xam ne nag dañuy jaamu yàlla di julli yàlla dana def mandargaam julli mu nekk ci seen kanam mandargaam julli nag du yooyu di nekk ci jëy nit ñi du loolu d'accord baax na yaa ngi julli waaye mandargaam julli nag mooy leer goo xam ne yàlla daf koy def ci kanam ak jullit bi nga xam ne julli na de jullit foo ko gis mu ngi ànd ak leer goo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci julli yooyu muy julli yàlla ban mandarga yooyu nga yàlla wax ne def na ko ci kanami woy gëm ñi di julli mandargaay barke jullit la yàlla di feeñal ci kanamam du ñuul boobu di feeñ ci ay rek sima mooy mandarga seen fi wujuhi aji nekk la ci xar kanam seen muy leer mu doon genn leer goo xam ne genn weexaay goo xam ne ku gis rek dana gis loolu ci yow de ndax seen sujjóot ci àddina bari seen rukkoo ci àddina fi amin asari sujjóot yi ci jahiti ci jahiti sujjóot ba de loolu ñuy def noonu yëpp ba ci nekk ci seen xar kanam yi loolu yëpp ci jahiti ci sujjóot bi ngay sujjóot ci la bàyyeekoo de daalika loolee masaluhum mooy melo seen ñoom jullit ñi fi tawraat yi ci tawraat noonu la leen yàlla meloon ci tawraat tey melo seen fi Injiil loolu mooy seen melo ci tawraat de kazain mbay ak aw polam ba de mi ngi mel mbay moo xam ne yaa ngi koy mbay ba muy tàmbale sax ba pol bu njëkk bi génn mu ne xéefar yi jullit ñi itam dañuy def ci lu baax noonu la mel de da ngay gis ne jullit ñi nekkoon ci tawraat ak Injiil yëpp dañ daan def lu baax ba mu nekk ay loo xam ne dafay sax ba génne pol bi de fa azarahu ñu ragal yàlla ñu fa azarahu ñu dimbale ko ñoom ñi gëm dimbale ñi nga xam ne dimbale yonent yi nga xam ne gëm leen de
fa azarahu fastaxlada fa azarahu te ndimbale seen mbay moomu nga xam ne pol baa ngi commencé di génn ñu taxaw ci seen mbay toppatoo ko ba mu dëgër fastaxlada mu dëgër moom pol ba fastawa tam xemoo de suñuy mbay seen mbay jë ba nga xam ne mu ngi commencé di sax pol yi di génn bu fekkee dugub la nga gis pol génn ba fa dugub ji di génnee su ko defee mu ne waxtu woowu ni ngeen di xewee ci sàmm seen mbay mi ndax bu mu yàqu mu ne am na ñu nga xam ne itam gëm nañ yàlla noonu lañ xewee ci seen gëm yàlla de ndax bu ko yàlla yàq de waadallahu dexal na yàlla yooyu yëbu dana mu yem zura baykat yi de ma ngay sax boo xam ne baykat yi dinañ ci kontaan li yax yi sa ngir mu merloo bihim ci ñoom alkufaara xéefar yi de yàlla ngi saxal mbayi jullit ñi nag mën naa nekk bay ci suuf waaye mën naa nekk bay gëm yàlla li yàlla wàcce ci yow ci diine nga gëm ko di ci góorgóorlu di ko taxawee gëm yàlla gëm yonent yi di yonent yi digle ne yàlla moom la santaane ngeen def ko loolu yëpp nga ciy góorgóorlu loolu itam dafa mel ni yaa ngi bay su ko defee nag mbay moom itam bu dëgëree ñu bari dinañ ci jëriñoo de yooyu jëbu dana mu xéemloo saa baykat yi muy mbay moo xam ne bu saxee dana jubloo dana neex baykat yi de di yàlla ngir na mu merloo yàlla bihim ci ñoom alkufaara xéefar yi de bu ko defee seen wërsëg boobu ñu am seen mbay yëpp yàlla defal na leen ko yëkkati leen barkeel leen ngir lan ngir merloo xéefar yi nga xam ne dañ leen di fontoo rek waadallahu dëxal na ko yàlla waadallahu dëxalab yàlla waadahallahu dëxal na yàlla alladina ñaaña amanu gëm nañu wa amilu te jëf salihaati farata yaag naafile minhum ci ñoom maxfiratan ba wa ajiran ak yool aziman mu daa ji màgg de yàlla dig na jullit ñëpp ne na dana leen baal digal na jullit ñëpp ne dana leen baal seeni bàkkaar yàlla dig na jullit ñëpp ne dina leen may yool li ñuy def fii ci àddina dana leen ci yool de ëllëg ci laaxira yool ëllëg mooy ne bana jeex na te neex yonente neen la tawarakum kama tara badra laylata 14 mu nga xam ne weer wi àgg na foofu kenn gisut ñëpp a ngi koy gis yonente ne sawfa tarawna rabbakum kama tarawna albadra laylata 14 de suratul hujuraat madina samaanoon juróom ñett samaana juróom fukk la arrahmaan ka ay xewal mi def ci dunya ay xewal julli daal laaxira de allahumma salli ala sayyidina Muhammad jërëjëf